salaamaaleykum mbokk internet yi dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 Pape Thiaw génnee na ab liste match yi nga xam ne Sénégal war na ko am ci bés yi ñu dëgmal la 5 ak 9 septembre liste bi nag bu ñu xoolee gaynde yi jamono bi ñi nga xam ne ñoom la ñu jot woo dal dinañu koy yéebaane fi mu ne nii ñetti gardien yi nga xam ne ñoo teewoon ci match bi mujj ñoo ci teewaat Edouard Mendy la Mori Diaw ak Yehvan Diouf ci défense bi yaa ngi am Kalidou Koulibaly Abdoulaye Seck Abdou Diallo Moussa Niakhaté Ismail Jacobs ak ki nga xam ne mooy El Hadji Malick Diouf Antoine Mendy ak kooku ñuy wax Pape Moustapha Mbow loolu mooy défense bi bu ñëwee nag ci milieu bi Idrissa Gana Gueye moo fa nekk Lamine Camara Habib Diarra Pathé Ciss Pape Gueye Krépin Diatta Cheikh Niass ak Pape Matar Sarr loolu mooy li nga xam ne mooy milieu bi attaque bi ñu am Sadio Mané Nicolas Jackson Ismaïla Sarr Iliman Ndiaye Chérif Ndiaye Boulaye Dia ak kii di Cheikh Tidiane Sabaly loolu mooy attaque bi kon moo ngi noonu léegi boo xoolee gardien yi ñett lañu waaye défense bi da ngay gis ne poste bu ci nekk am nga fa li nga xam ne mooy ñaar axe bi ñeent la ñu am foofu mooy Abdou Diallo Moussa Niakhaté wax naa leen ko Koulibaly ak kii di Abdoulaye Seck côté gauche Ismail Jacobs ak kooku di El Hadji Malick Diouf ñoo fa nekk Pape Moustapha Mbow bi nag moom joueur bu bees la voilà moom mu ngi nekk fële ca Paris FC voilà kon moom mooy ki nga xam ne moo ciy gan waaye ñi nga xam ne ñoom la ñuy woo ci défense bi ñëpp teewoon nañu Pape Moustapha Mbow kon mooy li nga xam ne mooy défenseur bu bees bi nga xam ne jot nañu ko woo ci équipe bile boo ñëwee ci digg bi nag Cheikh Niass moom woo nañu ko fi kon ñëwaat na waaye nag kooku di Mamadou Lamine Camara moom dañ koo zappé ñëwul attaque bi tam kooku di Abdallah Sima kon teewul ci mu ngi noonu loolu mooy li nga xam ne mooy liste bi voilà léegi nag match yi benn bi mu ngi war a nekk la 5 la 4 lañ ko waroon jouer mais dañ ko mujj ajandi ba la 5 mooy ajuma incha allah beneen bi mu war a nekk la 9 septembre. lu mooy loolu ki nga xam ne moom la ñu wax Christopher Nkunku dafay dem AC Milan déggoo am na ci diggante Chelsea Football Club ak AC Milan 37 millions d'euros plus 5 millions de bonus loolu mooy li nga xam ne mën nañu déggoo léegi 5 ans lay signé ak ñoom di waa AC Milan voilà déggoo nañu juróomi ati contrat léegi ñaari club yi ñu ngi dal di weccantey këyit su ko defee kon mu dal di matal ab transfert am Nkunku ak Chelsea gars yi jeex na kon moom génn na ci li nga xam ne mooy coow li kii di Nicolas Jackson mooy ci des mais Nkunku day dem AC Milan comme ni ma leen ko waxee doon deal la ñuy wax here we go ki nga xam ne mooy Jackson nag kii di xibaar baa ngi ñu xamal ne Bayern Munich moom mu ngi pousse comme ku dof maanaam jamono bi dañoo bëgg compléter transfert bi ci nu mu gën a gaawee mais Chelsea Football Club li mu bëgg mooy voilà xool club yi nga xam ne ñoo ko bëgg yëpp ki ci gën a baax lu mu teg ci taabal ji mu dal di koy jaay ki nga xam ne nag mooy Bayern moom ab la bëgg waaye nag Chelsea Football Club dafa am lu muy xaar mooy Alexandre Isak li nga xam ne mooy ab diilam bu fekkee dee sotti na mu xool Newcastle ba xam ban taxawaay lañ ci am maanaam bu fekkee ñoom teg nañu koppar yu gën yi nga xam ne moom la yeneen club yi teg ñoom moom la ñu koy jaay mbirum Isak daal lañu Fabrizio Romano xamal ne bokk na ci li gën a tax Chelsea di yéexee mbirum kooku Nicolas Jackson ndax Newcastle ñoom itam dañu am interest ci daal di koy signé kon Jackson xëy na ci waxtu yi di ñëw wala du yàgg dara ñu daal di matal ab transfert am maa ngi noonu gars yi loolu fa gën fes waleen topp Sen Sport 221